bala ñu ko traduire nag dañ koy lire ba mu egg ñu firi baat yi nga xam ne dafa jafe ba noppi soo ko traduire phrase par phrase. A cruel lion lived in the forest. Every day he killed and ate a lot of animals. The other animals were afraid the lion would kill them all. The animals told the lion, "Let's make a deal. If you promise to eat only one animal each day, then one of us will come to you every day. Then you don't have to hunt and kill us." The plan sounded well thought out to the lion, so he agreed, but he also said, "If you don't come every day, I promise to kill all of you the next day." Each day after that, one animal went to the lion so that the lion could eat it. Then all the other animals were safe. Finally, it was the rabbit's turn to go to the lion. The rabbit went very slowly that day, so the lion was angry when the rabbit finally arrived. The lion angrily asked the rabbit, "Why are you late?" "I was hiding from another lion in the forest." The lion said, "I was the king, so I was afraid." The lion told the rabbit, "I am the only king here. Take me to that other lion and I will kill him." The rabbit replied, "I will be happy to show you where he lives." The rabbit led the lion to an old well in the middle of the forest. The well was very deep with water at the bottom. The rabbit told the lion, "Look in there. The lion lives at the bottom." When the lion looked in the well, he could see his own face in the water. He thought that was the other lion. Without waiting another moment, the lion jumped into the well to attack the other lion. He never came out. All of the other animals in the forest were very pleased with the rabbit's clever trick. Cruel mooy qaasin. Cruel lion mooy asadun qaasin, mooy gaynde gu soxor. Forest mooy ajamatun wala gaabatun, mooy ab foore. Bu dee ci wolof mooy ab got. Tell mooy yuxbiru, mooy nettali, mooy xibaar. Told mooy axbara, loolu passé la. Bu dee passé told lay doon ndax verbe irrégulier la. Deal mooy ittifaaq. Ittifaaq mooy ñaar ñi nga xam ni dañuy waxtaan, li ñu waxtaan ba juboo ci kaw ay kàddu mooy deal, mooy ittifaaq. Promise. Promise mooy waada, mooy dige na, dige. Only mooy faqat. Only mooy faqat, mooy sel. Zan mooy baada dalik, mooy ci ginnaaw loolu, mooy après wala bu ko defee. Each day ak every day mooy kulla yawmin, mooy chaque jour, bis bu set. Plan mooy alxutta, mooy plan. Sound mooy yabdu, sound. Sounded
mooy badaa bu dee passé mooy sounded. thought out mooy madrusa mooy loo xam ne danga koo jàngat xalaat ko ba mu doy la nga soog koo teg ci taabal ji mooy lu ñu xalaat bu baax a baax rek. hunt mooy yasiidu mooy rëbb. hunt. the next day fil yawmi taali mooy bis bi ci topp. go mooy yazhabu mooy dem bu dee présent. went mooy zahaba mooy dem na bu dee passé ndax verbe irrégulier la. bu dee présent go la bu dee passé mooy went. finally mooy axiiran mooy finalement. finally. turn mooy dawrun dawr mooy tuur comme ki nga xam ni moo aaye maanaam moo war a dem ci gaynde gi bu tuuram ñëwee mooy dawru mooy turn. slowly mooy bi but'in slowly mooy ci anam gu yeex mooy lentement. angry mooy ghadib mooy koo xam ni dafa mer moom la ñuy wax angry. hide mooy yaxtabi'u hide mooy làqatu. I was hiding mooy kuntu muxtabi'an mooy dama làqatu woon. I was hiding. lead mooy yaquudu mooy womat lead bu dee passé mooy led benn lay doon te led dañuy wax duñu wax lead. well mooy bi'run well mooy teen bi'run mooy ab teen. old well mooy bi'run qadim mooy teen bu màgget mooy teen bu yàgg. old well old mooy lu yàgg lu màgget. middle mooy wasat mooy ci digg. in the middle of the forest mooy ci digg forêt bi. deep mooy amiq amiq mooy lu xóot. deep well mooy bi'run amiq mooy teen bu xóot. at the bottom mooy fil asfal fil asfal mooy ci suuf. look at there mooy unzur hunaaka mooy xoolal fee. look at there there mooy fee. think mooy yazunnu mooy dana njort bu dee passé thought dañuy wax thought moom itam verbe irrégulier la. thought mooy zanna. jump mooy yaqfizu mooy sauter jump. never mooy abadan mooy mukk. came out mooy xaraja came out. he never came out mooy génnut mukk. lam yaxruj abadan mooy mësta génn mooy génnut mukk. clever mooy zakiyun mooy intelligent. trick mooy faxun wala masyadatun mooy ak fiir. a cruel lion lived in the forest. asadun qaasin kaana yaishu fi lgaabati. a cruel lion
mooy gaynde gu soxor mooy asadun qaasin. lived daan na dund in the forest ci biir forêt bi mooy kaana yaishu fil ghaabati ne dafa ma sàmm benn gaynde goo xam ni gaynde gu soxor la nekkoon ci forêt bi dëkkoon foofu nag. every day he killed and ate a lot of animals. fi kulli yawmin kaana yaqtulu wa yakulu al-kasiira min al-xayawaanaat. every day mooy fi kulli yawmin mooy bis bu set. fi kulli yawmin he killed kaana yaqtulu mooy daan na rey and ate wa yakulu and ate mooy te daan na lekk wa yakulu a lot of animals al kasira min al xayawaanaat lu bari ci ay rab. nee na chaque jour da daan rey rab yu bari lekk leen. the other animals al xayawaanaat al uxra. the other animals mooy rab yi ci des mooy yeneen rab yi al xayawaanaat al uxra were afraid kaanat xaaifatan. nee na dañoo tiitoon. were afraid the lion would kill them all. kaanat xaaifatan min anna al asada sawfa yakuluha jamian. were afraid dañoo tiitoon the lion ni gaynde gi al asadu would kill them all mooy dana leen rey ñoom ñépp. dañoo tiitoon ni gaynde gi ñoom ñépp lay rey. kaanat xaaifatan min anna al asada sawfa yakuluha jamian. the animals told the lion, let's make a deal. al xayawaanaatu axbarat al asada hayya linaqid ittifaaqan. the animals mooy rab yi told the lion dañoo wax gaynde gi. told passé la bu dee présent mooy teel mooy wax nañ gaynde gi mooy xibaar nañ ko ni ko let's make a deal. let's make a deal mooy hayya linaqid ittifaaqan mooy nañ seet nuñ def mooy nañ waxtaan ba juboo. if you promise to eat only one animal each day iza wa'adtana. if you promise mooy boo ñu digee iza wa'adtana to eat bi an taakula boo ñu digee ni mën ngaa lekk only one animal xayawaanan waaxidan faqat. only one animal mooy wenn rab dongu. each day kulle yawmin then one of us then mooy izan mooy bu ko defee. one of us mooy kenn ci ñun. ahaduna mooy kenn ci ñun. will come to you. will come to you sawfa yati ilayka. every day kulla yawmin. if you promise to eat only one animal each day then one of us will come to you every day. إذا وعدتنا بأن تأكل حيوانا واحدا فقط في كل يوم إذن أحدنا سوف يأتي إليك كل يوم. dañ ko wax ni ko boo d'accord ni bis bu set wenn rab dong ngay lekk boobaa ñun nangu nañ chaque jour kenn ñëw ci yow. then
You don't have to hunt and kill us. Then mooy ba'da zalik mooy ginnaaw loolu mooy bu ko defee. You don't have to hunt mooy dootoo aajowoo ngay rëbbu mooy dootoo obligé wu di dem di rëbbi. Sawfa laa taxtaaju li tastaadana and kill us wa ta'kulana mooy dootoo obligé wu di rëbbu ak di ñu rey. The plan sounded well sold out to the lion. Al-xuttatu mooy the plan mooy plan boobu nag. Sounded well tabdu jayyidatan ne na ñuru woon na plan bu rafet mooy plan bu baax. Sold out madrusatan to the lion mooy lil asad ne na plan boobu nag nga xam ni animaux yi tëral nañ ko gaynde gi doonoon na plan boo xam ni gaynde gi rafetlu woon na ko lool. The plan sounded well sold out to the lion. Al-xuttatu tabdu jayyidatan madrusatan lil asad. So he agreed. Lidhalika ittafaqa. So mooy ngir loolu. He agreed. Ittafaqa mooy d'accord na. loolu moo tax gaynde gi d'accord. But waaye nag. But mooy walakin waaye nag. He also said qaala aydan. He also said d'accord na waaye ba tey nag wax na ni. He also said mooy ba tey wax na ni mooy qaala aydan. say mooy wax bu dee passé said lañuy wax ndax verbe irrégulier la. dafa wax ni if you don't come every day idha lam ta'taw kulla yawmin. If you don't come every day mooy bu ngeen ñëwut chaque jour. idha lam ta'taw kulla yawmin mooy bu ngeen ñëwut chaque jour. I promise to eat all of you the next day. a'idukum bi annani sawfa aqtulukum jami'an fil yawmi at-tali. I promise mooy dig naa leen ni to kill all of you yéen ñépp lay rey. a'idukum bi annani sawfa aqtulukum jami'an the next day mooy fil yawmi at-tali mooy bis bi ci topp. saa boo amee benn bis boo xam ne rek li ngeen wax defu leen ko mooy kenn ñëwut bu ma xëyee yéen ñépp lay rey. each day after that fi kulli yawmin ba'da dhalik. each day after that mooy fi kulli yawmin ba'da dhalik mooy bis bu set mooy chaque jour ginnaaw bu loolu jàllee. one animal went to the lion. xayawaanun waaxidun kaana yadhabu ila al asad. one animal mooy benn animal went daan na dem to the lion jëm ca gaynde ga. xayawaanun waaxid kaana yadhabu ila al asad so that the lion could eat it likay yastatia al asadu an yakulahu. so that mooy likay. so that the lion could eat it mooy ngir gaynde gi mën koo lekk. likay yastatia al asadu an yakulahu. then wa ba'da dhalik. then mooy wa ba'da dhalik mooy bu ko defee mooy ginnaaw loolu. all the other animals were safe. kull xayawaanaat al uxra kaanat aamina. all the other animals mooy mboolem rab yi ci des were safe ne na dañuy nekk en sécurité dañuy am kóolute ni gaynde gi du leen def dara.
seen xel day dal. Finally mooy wa axiiran. Finally mooy finalement. It was the rabbit's turn. Jaa dawrul arnab. nee na finalement léegi nag lëkk moo war a dem. It was mooy nekkoon na the rabbit's turn di tuuru lëkk nga xam ne lëkk tuuram ñëw na moom moo war a dem. To go to the lion liyazhaba ila al asad. To go to the lion mooy ngir mu dem ca gaynde ga. Finally it was the rabbit's turn to go to the lion. wa axiiran jaa dawrul arnab liyazhaba ila al asad. The rabbit went very slowly that day. al arnabu zahabat bi bot'in shadidin zalika al yawm. The rabbit mooy al arnabu lëggi. went demoon na mooy zahabat. al arnabu zahabat very slowly mooy bi bot'in shadidin mooy ci yéexaay gu ëpp mooy dafa dem yéexantalu lool yéex a àgg mooy very slowly. that day mooy zalikal yawm mooy bis boobu. al arnabu zahabat bi bot'in shadidin zalikal yawm. The rabbit went very slowly that day. So the lion was angry when the rabbit finally arrived. لذلك كان الأسد غاضبا عندما جاءت الأرنب أخيرا. So mooy ngir loolu ne loolu moo tax the lion was angry ne gaynde gi dafa meroon. The lion was angry. al asadu la kaana al asadu غاضبا when the rabbit finally arrived. bi nga xamee ni lëkk mujj naa egsi. finally mooy axiiran mooy mujj naa egsi. The lion angrily asked the rabbit, why are you late? al asadu sa'ala al arnaba bi ghadabin limaza anti mutaakhira. The lion nana gaynde gi angrily mooy ci anam gu mer mooy fekk na boobu mu mer lool. angrily asked the rabbit mooy laaj na lëggi maanaam da koo laaj ci laaju gu mer la ko laaj mooy bi mu ko koy laaj fekk na mu mer lool mooy angrily asked the rabbit. da ko laaj ni ko why are you late? lu tax nga tardé lu tax nga yéex. limaza anti mutaakhira lan moo tax nga yéex. I was hiding from an other lion in the forest. كنت مختبئا من أسد آخر في الغابة. I was hiding mooy dama làqtoon. كنت مختبئا mooy dama làqtoon. from an other lion mooy ganeen gaynde. dama làqtoon ganeen gaynde daa am ganeen gaynde gu ma doon làqtu. min asadin aaxar mooy ganeen gaynde. in the forest ci gott bi mooy ci foore bi. fil gaabati kuntu muxtabi'an min asadin aaxara fil gaabati. I was hiding from an other lion in the forest. bi ko gaynde waxee la moo tax nga tardé lëg ni ko dafa am ganeen gaynde gu ne ci foore bi moom laa doon làqutu nag moo tax ma tardé. That lion said he was the king, so I was afraid. That lion mooy zalika al asad mooy gaynde googu said dafa wax ni mooy qaala he was the king
innahu huwal malik, he was the king. mooy innahu huwal malik, nee na moom mooy buur bi. so mooy wali hada, mooy loolu moo tax, mooy wali hada mooy ngir loolu. I was afraid, kuntu xaaifatan, dama tiitoon. I was afraid. ذلك الأسد قال إنه هو الملك ولهذا كنت خائفة. That lion said he was the king, so I was afraid. The lion told the rabbit, I am the only king here. الأسد قال للأرنب أنا فقط الملك هنا. The lion, الأسد, told the rabbit, wax na lëg gi, I am the only king here. fii man dong maa fi buur. The only king mooy le seul roi. ana faqat al maliku, man dong maay buur. here fii nii, here mooy huna. al asadu qaala lil arnab ana faqat al maliku huna. Take me to that other lion. خذيني إلى ذلك الأسد الآخر. Take me mooy yóbbu ma, mooy àndal ak man, yóbbu ma. To that other lion, ci ganeen gaynde googu. خذيني إلى ذلك الأسد الآخر. I will kill him, mooy dinaa ko rey, mooy sawfa aqtuluhu. The rabbit replied, al-arnabu ajabat. The rabbit mooy lëg gi, replied tontu na, mooy ajabat. lëg daal tontu gaynde ni ko, I will be happy to show you where he lives. sawfa akunu sa'idatan li uriyaka ayna ya'ishu, mooy ayna yaskunu. I will be happy mooy dina ma neex, mooy dina kontaan lool. sawfa akunu sa'idatan mooy dina am contentement. to show you, ci ma wan la, mooy li uriyaka, dina kontaan lool wan la. where he lives, ayna ya'ishu mooy fan la dëkk, ayna yaskunu. lëg daal da wax gaynde ni ko, waa loolu moom dina ma neex lool pour wan la fan la gaynde googu dëkk. gaynde googu di wax naan mooy buur bi, fan la dëkk, sawar naa ci wan la ko lool. The rabbit replied, I will be happy to show you where he lives. al-arnabu ajabat, sawfa akunu sa'idatan li uriyaka ayna ya'ishu. ayna yaskunu benn la, ayna ya'ishu ak ayna yaskunu benn la, ñoo bokk, mooy fan la dëkk. The rabbit led the lion to an old well in the middle of the forest. al-arnabu qaadat al-asada ila bi'rin qadimin fi wasati al-ghaaba. The rabbit mooy lëg gi, al-arnabu, led the lion mooy yóbbu na gaynde gi. qaadat al-asada, led mooy yóbbu na, mooy womat na. lead mooy présent, bu dee passé muy led, ndax verbe irrégulier la. led the lion, qaadat al-asada, yóbbu na gaynde gi. to an old well, ila bi'rin qadimin, ne yóbbu na ko ci benn teen bu màgget. to an old well, ila bi'rin qadimin. an mook a ñoo bokk. bu dee moo bi ci topp dafa commencé voyelle, lañuy wax an. bu fekkee commencé wut voyelle ñu wax a wala ay. comme ni nga waxoon ci commencement bi, a cruel lion, lim commencé consonne moo tax ñu wax
bu doon voyelle la commencé an lañuy wax dañ ci yokk n. ba tey the bi ngay gis lu baree bari the rabbit, the lion, the whale, the boobu moo bu ci topp fekk dafa commencé consonne lañuy wax the. bu la def commencé voyelle zi lañuy wax zi. comme ni nga waxee woon sànq ci ginnaaw the other animals lim commencé voyelle mooy other xam nga o la tàmbalee te voyelle la moo tax ñu wax the other animals. bu doon nag consonne la tàmbalee the lañuy wax comme the lion angrily asked the rabbit. to an old well mooy ila bi'rin qadimin mooy lëkk dafa yóbbu gaynde gi ci teen bu màgget. well mooy teen, old mooy bu màgget, old well mooy teen bu màgget. in the middle of the forest fii wasatil ghaba mooy ci digg forêt bi. in the middle of the forest, middle mooy digg, da ko yóbbu ci teen bu màgget bu ne ci digg forêt bi. the well was very deep. al bi'ru kaana amiqan jiddan. the well mooy teen bi, was nekkoon na, very deep mooy di xóot lool, deep mooy lu xóot, very mooy lool, very deep mooy amiqan jiddan. with water at the bottom, bil maa'i fil asfal. with water mooy fekk mu amoon ndox, at the bottom mooy ci suuf, ci biir teen bi ci suuf fekk amoon na ndox. the well was very deep with water at the bottom. al bi'ru kaana amiqan jiddan bil maa'i fil asfal. the rabbit told the lion, look in there. al arnabu qaala lil asad, unzur hunaaka. the rabbit mooy lëg gi, al arnabu told the lion wax na gaynde gi mooy qaala lil asad. look in there mooy unzur hunaaka mooy xoolal fee. the lion lives at the bottom. al asadu yaishu fil asfal. the lion mooy al asadu gaynde gi, lives mooy dafa dëkk, at the bottom fil asfal mooy ci suuf. lépp dafa wax gaynde ni ko xoolal ci biir fee. gaynde gi mën a wax fee la dëkk ci biir, maanaam ci biir teen bi. al arnabu qaala lil asad, unzur hunaaka. al asadu yaishu fil asfal. when the lion looked in the well, he could see his own face in the water. عندما نظر الأسد داخل البئر استطاع أن يرى وجهه في الماء. when the lion mooy bi nga xamee ni gaynde gi looked in the well xool na ci biir teen bi, bi nga xamee ni gaynde gi yor na ci biir teen bi. he could see mooy istataa an yara. he could see mooy doon na gis, mooy mënoon naa gis. istataa an yara his own face. wajahahu mooy kanamam moom ci boppam, his own face. in the water mooy fil maa'i ci biir ndox mi. nee na gaynde bi mu ñëree ci biir teen bi kanamu boppam la doon gis ci ndox mi. mooy when the lion looked in the well, he could see his own face in the water. عندما نظر الأسد داخل البئر استطاع أن يرى وجهه في الماء. he thought that was the other lion. اعتقد أنه الأسد الآخر. he thought mooy اعتقد mooy njortoon na.
mooy jàppoon na ci xelam, mooy zanna njortoon na. that was mooy annahu the other lion al asadu al axar, bu mu gisee kanamu boppam yaakaar ni loolu muy seen ci biir ndox ma mooy gaynde gi ko lépp doon wax. he thought that was the other lion i'taqada annahu al asadu al axar without waiting an other moment بدون أن ينتظر لحظة أخرى. without waiting mooy ci lu dul muy xaar an other moment benn temps, nee na amatul benn temps bu muy xaar, bi mu gisee kanam gi rek. the lion jumped into the well al asadu qafasa fil bi'ri, dafa sote rek dugg ci biir teen bi. the lion jumped into the well al asadu qafasa fil bi'ri to attack the other lion liyuhaajima al asada al axara. to attack mooy ngir mu attaqué the other lion ganeen gaynde gi al asada al axara. nee na gaynde bi mu gisee boppam amaatul benn moment bu muy xaar, dafa sote rek dugg ci biir teen bi pour attaquer ganeen gaynde gi, maanaam yaakaar ne ganeen gaynde la pour moom mu attaquer ko. without waiting an other moment the lion jumped into the well to attack the other lion بدون أن ينتظر لحظة أخرى. الأسد قفز في البئر ليهاجم الأسد الآخر. he never came out لم يخرج أبدا mooy mësta génn. he never came out mooy mujjut génnaat, mooy fa la jaare yam fa. came out mooy génn. he never came out mooy mësta génn. lam yaxruj abadan. all of the other animals in the forest were very pleased with the rabbit's clever trick. جميع الحيوانات الأخرى في الغابة كانت مسرورة جدا بالفخ الذكي للأرنب. all of the other animals mooy mboolem yeneen rab yi ci des in the forest ci biir forêt bi. جميع الحيوانات الأخرى mboolem rab yi ci des في الغابة mooy in the forest. كانت مسرورة جدا were very pleased mooy amoon nañ contentement lool, mooy kontaanoon nañ lool. pleased mooy masrura mooy ku kontaan. very pleased mooy masruratan jiddan ci lan lañ kontaanoon mooy with the rabbit's clever trick ci pexem lëggu yawu googu. clever mooy ku yawu, mooy zaki mooy intelligent. bil faxi zaki lil arnab